بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فضل شهر رمضان من سائر الشهور وجعل لياله أفضل الليال فخصصه بليلة خير من 1000 شهر والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه سير الرضوان والتمكين mbokk yi safoo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru sel wi di shahru ramadan al mubaraka di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu fan yi ñu toll muy asrul awaaxir di fan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ca soññe lool waaye la mu doon soññe itam mu jiitul ca boppam te mooy takk ndigam ba mu dëgër muy fanaanee naafila waaye yokk ak tabam waaye yokk am njàngum alquran ngir ngëneel yi nga xam ne fukki fan yi am na ko yàlla na yàlla defal ngëneelu fukki fan yi mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñu ànd ak yéen ci ngoon gu nekk di raaweeru koor gi ngeen ci ànd ak seen mbokk imam Faye te ñuy waxtaane guddi gu mag gu tedd gu sell googu muy laylatul xadri xam nga ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu mu bind rek daf ca am ay tànneef soo demee ci weer yi yàlla dajaa tànn weeru koor muy seen sang nga dem ci bés yi yàlla tànn ca bésu ajjuma muy seen sang waaye nga dem ci guddi yi yàlla tànn ca guddi gi laylatul xadri muy seen sang nit ki noonu la amee ci pàkk yi Makka ak Medina di seen sang waaye noonu la amee ci nit ñi nit ak jinne say Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di seen sang kon lépp lu mu mën doon rek yàlla da caa tànneef ci guddi gi nag mu tànn ci guddi gu ñuy tuddee laylatul xadri te mooy guddi toggal muy guddi gu bari ay ngëneel lool waaye di guddi gu bari ay yiw lool waaye di guddi goo xam ne lépp lu ca waaye def ci lu baax rek yàlla subhaanahu wa taala nangul ko ko mbokk yi guddi googu doy na ci ay ngëneelam rek yàlla wax ji mu wax ne alquran ci guddi googu la ko wàcc xam nga ne alquranul karim mooy dusturul umma mooy téere bi nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo ko wàcc ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jaari ci jibril waaye wàcc ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wàcce ko ci ñun ñu di ci àttee mu nag suñu àttekaay alquran moomu nag ci guddi googu la wàcc muy guddi gi laylatul xadr waaye doy na ci ngëneel ya rek yàlla wàcceel ko aw saar woo xam ne saar bi ba mu jeex guddi googu la ko jagle kon loolu rek doy na ci guddi googu waaye doy na ci guddi googu yàlla subhaanahu wa taala ne moo gën junni weer waaye doy na ci guddi googu yàlla ne malaaka yi dañ ciy wàcc subhaanahu wa taala ne bismillahi rahmaani rahim inna anzalnaahu fi laylatil xadr ne inna ñun yàlla anzalnaahu wàcce nañu ko moom alquran yàlla nee na wàcce nañu alquran bu ñu ne wàcce nañu alquran nag mooy alquran ma nga woon ca lawhul mahfuz waaye ci guddi googu di guddi gi laylatul xadri ci la ko yàlla wàcce jumlatan waxidatan jële ko ca lawhul mahfuz indi ko fii ci asamaan si nu tiim muy samaa u dunya daal di koy denc ca baytul izzati kon loola mooy wàcce gi te ko wàccee ca lawhul mahfuz mu jóge foofa ñëw fii ci baytul izzati asamaanu dunya bii ñu tiim loolu nag nee na ci guddig laylatul xadri ci la wàcce googa alquran di wàcc nag diiru li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote diiru ñaar fukki at ak ñett di wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wàcce par aaya di wàcc par saar
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàng saxaaba yi di ko dégg di ko bind lu wàcc rek mu ne leen boole leen ko ak nangam lu wàcc mu ne boole leen ko ak nangam noonu lay wàcc diiru ñaar fukki at ak ñett ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wax nañu ne aaya saar ba ci jëkk wàcc mooy iqra waaye saar ba ci mujj wàcc mooy izaa jaa nasrullahi len li wàccee Makka len li wàccee Madinatul Munawwara wax nañu ne li wàccee Makka 85 saar la ndax saar yépp 114 suura la waaye wax nañu ne 85 suura moo wàcce Makka ci yee wàcce Makka saar ba ca jëkk nee nañ mooy Faatiha ba ca mujj yee wàcce Makka mooy waylun lil mutaffifiin donte am nañu wax leneen waaye yi wàcce Medina di 29 suura yi wàcce Medina ba ca jëkk mooy suratu Baqara ba ca mujj yi wàcce Medina mooy suratul Maida waaye muy wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko bindulu ñu ngi ko bind ci ay yàqi gëléem waaye di ko bind ci ay xobi garab di ko bind ci fu ñu ko mën a bind ay yére yu yàqu ba ni fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee ko dajale wuñu ko Abu Bakrin bi mu toogee nag am na benn xare bu ñu ko tuddee xurubu Yamaama xare boobee ba mu amee lu bari ci saxaaba yi ci ñi mokkaloon alxuraan dee ci xare boobu Omar ibnul Xataab ragal ne su fekkee bàyyi nañu alxuraan noonu ba ñu ko mokkaloon jóge fi su boobaa dajale ko dana jafe ci la ñëw ci Abu Bakrin nag proposé ko ngir ñu dajale ko ci benn téere Abu Bakrin woo kuy wax Saydu ibnu Saabit jiite liggéey booba moom Abdullah ibnu Subayru ñu jiite liggéey booba dajale alxuraan ci benn téere kon alxuraan nii la doon wàccee waaye nag jumlatan waahida la yàlla ne wàcce na ko ci guddi laylatul xadr ramu inna anzalnaahu wàcce nañ ko fii laylatul xadr ci guddi laylatul xadr laylatul xadr mooy guddi dogal ga mooy ci la yàlla di dogale li mu war a dogal ci at mi yëpp ndax xam nga ne yàlla moom dogaloon na lépp ci azal waaye nag programme bi nga xamante ni mooy war a am ci at mi nag ci guddi googu la ko yàlla di programme loolu neex naan nangu ndax tey boo demoon tribunal bari na ay dossiers yoo xamante ni ñu ngi ko teg ñu teggaloo dossiers yëpp ñu war koo àtte waaye nag weer wu nekk dinañu programmer dossiers yi nga xamante ni nii ci weer bi lañu ko war a àtte daal di koy teggale semaine bu nekk itam noonu kon dogal yi itam noonu la yàlla dogaloon na ko ci azal waaye ci laylatul xadri nag ci la ñu koy placé nag ngir ñu war a am ci at bi muy al ajaal ak al arsaq ak jami al xawaadis dig yeeg xew-xew yeeg wërsëg yeeg lépp lu war a xew ci at mi rek ci guddi googu la ko yàlla di programme ñi fi war a judd ñi fi war a takk soxna ñi fi war a faat ñi fi war a am liggéey ñi fi war a am ndomboog tànk ñi fi war a wàcc ci seen ndomboog tànk nga ñu leen takkaloon war a folleeku lépp rek ci guddi googu la ko yàlla di dogal waaye wërsëg yi lépp yàlla nee na ci guddi googu mooy guddi dogal moo tax mu tudde ko laylatul xadri mooy guddi dogal ndax fiihaa yufraxu kullu amrin hakiim mu ne nag wa maa adraaka maa laylatul xadri ndax xam nga yow yàlla yow yonent bi lan xam nga lan muy laylatul xadri mu ni mel ni mu tontu ko ne ko déer xaw ma ko mu ne ko nag laylatul xadri xayrun min alfi shahr laylatul xadri moo gën junniy weer waxul ne moo tolloo ak junniy weer waaye dana moo gën junniy weer te yàlla bu nee moo gën rek ngëneel la kenn xamut fu mu yem te junni weer boo ko doon natt dundu doomu aadama bu gudd fan la ci jamono ji ñu toll ndax junni weer mooy juróom-ñett fukki at ak ñeent ak ñetti weer kon loolu dund ku gudd fan la ci jamono ji ñu toll léegi nag ku dund ku toll noonu dund ko yépp mu def ko ci jaamu yàlla dund ko yépp mu def ko ci liggéeyal yàlla yàlla wàcceel yu benn guddi boo xamante ni moo gën loola lépp nag mu jagleel ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax loola la ko indi wax nañu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon nett li saxaaba yi benn waay boo xam ne banu Israil la nekkoon doon xare junni at mu xare ko junni weer kon mu di ko xare yoo xamante ne ni yorul ngànnaay lu am solo waaye yorul mbooloo yorul arme waaye dooleem la yor ak pas-pasam di xare ak yéefar yi
ba yàlla fay ko ci loolu yiw bare bu ko yéen bi sallallahu alayhi wa sallam di wax saxaaba yi nag ñi ñee ko lool te loola mu am Seydina Muhammad ñaan yàlla ne ko sama xeet de seenu fan gudd seen doole bariwul te xër nañu ci bëgg yiw yàlla daal di koy wàcceel guddi googu nag mu gën junni weer kon nee na moo gën junni weer tanazzalul malaa'ikatu nee na guddi googu malaaka yi dañ ciy wàcc wa ruuhu ak Jibril nee na guddi gi kaw suuf day fees dell ak ay malaaka te yëpp day fees ak ay malaaka yi doon ay gan yu barkeel doon ay gan yu tedd yoo xam ne mosuñoo ma yàlla te sañoo nit ñuy wàcc ci kaw suuf ànd ak doom aadama yi nga xam ne ñooy màggal guddi gi di jaamu yàlla boole kook nag di leen ñaanal boole kook nag di leen jéglul yàlla subhaanahu wa taala jéggal leen kon guddi gaa ngi noonu yal nañu yàlla defal ngëneel mel ni egg si nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lépp lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng mata def doomu aadama la in uridu ila al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billahi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ma adraka ma laylatul qadr ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي